am na ñu ñuy wor. am na ñu ñu dul wor. dëgg la. dafa am ki nga xamante ne yàlla da koo defal lu ñuy wax miftaaxul xayraat. miftaaxul xayraat. ki ko yàlla jagleel. dafa am ci dëkk bi te gars yi xamuñu ko. te gars yi xamuñu ko. sëñ bi kooku mun na am ci kanam wax la ko waaye dinaa junj. ngeen jëf mbokk internet Cinevox Plus ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax topp ngeen ñi topp waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun. jëmm ji kilifa la koo xamante ne kenn dootu ko présenté waaye day jëmm joo xamante ni wax dëgg fa yàlla li ko yitteel rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye muy jëmm joo xamante ne suñu borom dafa def ci moom lasaraar mu jàng ko ba jàng jotee kenn mësu koo vaar kenn mësu koo wax ni ko yaa fi defoon lii waaye muy jëmm joo xamante ne dañu koo respecté loolu. jëmm ji la ñuy wax Thierno Abdoul Aziz Dia la marabout des mara loolu nag askan wi ko dippee tey nag nee na Mouhamed man ko naam mënuma kaay ma wax lu doy waar ci diggante Diomaye ak Ousmane Sonko donte réeru am na sax waaye dinaa la ci wax lu doy waar waaye le 8 boobu noonu jàpp la 7 ba le 9 dinaa la ci wax lu doy waar. nee na Mouhamed man ko naam mënuma kaay ma wax la ci ñaan ndax nit ñi dañuy ñaan lu tuñoon ay kilifa lañu te buñ ko bàyyi ak ñoom dinañu yàq ñaan gi waaye laataa loolu dama koy bàyyi mu nuyu mbokk internet yi kilifa gi maa ngi lay nuyu te di la siyaara di kontaan bu baax fekk gi ma la fekk sa kër gi jërë ngeen jëf. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala nabiyi alkarim sayidina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi alghurri almayamin wa radiyallahu an qutbi almaktum taaj alaarifina sultaanu alawliyaai abi albarakati abi alfuyudat mawlana sayidi ahmad altijani sharif alfatimi radiyallahu taala anhu wa baad ixwati fi llahi lillah fi masariqi alardi wa magharibiha assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka anta al-aliimu al-hakiim yaa rab israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mouhamed nuyu naa la. macha allah jërëjëf kilifa gi kontaan naa bu baax a baax dal gi ma dalal sa kër waaye rawatina àdduna képp bu ñu xamoon fi nga bokk wax dëgg fa yàlla waxuma la sax ñëw di ñaanlu waaye fu ñu mënta nekk ci àdduna dinañ fexe jokkoonte ak yow ndax jëmm la joo xamante ne suñu borom def na ci yow xam-xam. waaye jëmm ji koo xamante ni wax dëgg fa yàlla suñu borom def na ci yow lasaraat te jàng ko ba jàng jotee sëriñ bi balaa may laaj yow la kan ak fan ak faka la donte ñu bari xam nañu ko waaye dafa baax mat a baax ñuy laaj koy leeral ñi nga xamante ne xamuñu ko sëriñ bi dañoo nekk ci Sénégal mu xaw a doy waar lool ñii naan Jog Sonko ak Diomaye dañoo réeroo mu leer ne mu ni biir na ma ne am loo ci xam sëriñ bi lay wax si diggante ñaar ñooñu. tabarakallah xam nga Sénégal. ni mu mel. ak ni mu bindoo. waaw. rawxaanu Sénégal moo bëgg wor. moo bëgg wor. waaw. waaye problème bi. waaw. am na ñu ñuy wor. am na ñu ñu dul wor. dëgg la. dafa am ki nga xamante ne yàlla da koo defal lu ñuy wax miftaaxul xayraat. miftaaxul xayraat. ki ko yàlla jagleel. dafa am ci dëkk bi te gars yi xamuñu ko. te gars yi xamuñu ko. sëñ bi kooku. mun na am ci kanam wax la ko waaye dinaa junj. miftaaxul xayraat ki ko yor. waaw. ci Sénégal. du sëriñ yi de. déedéet. du sëriñ. miftaaxul xayraat mooy caabi boo xamante ne caabi boo xamante ne lu mu ubbi rek. day barkeel. day barkeel. loolu yàlla bu koy def. du xool sëriñ du xool kenn day xool ku ko neex mu def ko. mooy fa'aalu limaa yuriid. dëgg la. mooy kuy def lu ko soob subhaanahu wa taala. ki yor miftaaxul xayraat nag léegi. dinañ ko wax ci kanam. waaye diggante Diomaye. ak Sonko. li ma xam ba xam ko. waaw te ma am ci lu leer. waaw. am ki ma ci waxtaane la xamal ni ko lii nii. waaw. il faut ma génn wax ko. waaw loolu moo tax ma génn. dëgg la miinuñu ma ci yii de. déedéet. dëgg la bu wax bu jotee. da nga war a wax. dëgg la. yonent bi dafa ne kullukum raa'in. wa kullukum mas'uulun an ra'iyati. dëgg la. kenn ku ne sàmm nga. bu yowmal qiyaamee dañ lay laajaat li nga doon sàmm noo ko sàmmee. dëgg la. nga dem ba xam leen dafa am ci dëkk nga war ko wax noppi baaxul. li may njëkk a wax ci àdduna. waaw mooy képp koo xamante ne mun na xelal Diomaye. mu déglu Sonko. waaw na gaaw def ko. ay. na gaaw def ko. billahi al-azim. képp koo xamante ne. waaw. mun na wax Diomaye mu dégg. waaw. lu mu koy njëkk a xelal. na ko xelal na déglu Sonko. na déglu Sonko. wallahi al-azim. xam nga lu tax. lu tax. Sonko yàlla da koo jox caabi Sénégal. moom Ousmane Sonko. ci loxoom la ne.
loolu kan moo ko wedd ki nga xam ne mooy rabbul izzati wal jabaruuti moo ko jox moom Ousmane Sonko waaw xam nga gars yi xamuñu moom borom baatin la Ousmane Sonko waaw ah képp kuy liggéey sirru hayyul qayyum waaw wallahi alazim yaa ngi gis Sonko ci guddi moom Ousmane Sonko billahi alladi kuy liggéey sirru hayyul qayyum te musoo gënt Ousmane Sonko génnal nga vaar ma wala génnal nga teg xaalis ci dëkk bi nga jox ma preuve man li nga teg ma jox la ko loo génnee boo loo teg billahi alazim ma tegal la loolu nañ ko teg ci dégg nag dëgg la kuy liggéey xayul qayyum yaa ngi gis Seydina Ousmane lu tax moom dafa nekk nitu ku xam secret tur yàlla moom Ousmane Sonko waaw benn moom dafa xam benn ñaareel bi dafa am ki nga xamante ni ci la wéeru waaw dafa am wéeruwaay waaw kooku moo koy wax lu muy def lu ne te kooku xam yàlla la ah wallahi alazim moom du ma weddi bu gisee vidéo bi ne xam ne kii li muy wax xam na ko xam nga lu gën a bon ci àdduna ngay wax loo xamut dëgg la wax loo xamut moo gën a bon dëgg la maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid amul kenn ci yéen kuy wax benn wax fekk malaaka yi binduñu dëgg la daal nañu gaaw a xelal Seydina kii nii ni ko Jomaay na déglu Seydina Ousmane foofu laa mën a yem foofu mën a yem waaw bu dul loolu waaw problème dina am de problème dina am waaw foofu laa mën a yem macha allah kilifa gi nga doon koo xamante ni jàmbaar nga comme ni ma koy daal di waxee jàmbaar nga joo xamante ni kenn musulaa vaar kenn musulaa wax ni yaa fi waxoon lii te ba nga dalee wax ba léegi bu àdduna des ak ñetti fan dañuy teg suñu bët ndax jàmbaar nga joo xamante ni wax dëgg fa yàlla suñu borom dimbali na lool ci wàllum xam-xam mais sëriñ bi tamit ginnaaw bi nga xamante ni génnaa nañu actualité politique ñu ñëwaat ci actualité showbiz kii di Wally Ballago Seck gëm nañ ñi sa loxo génn ci ndax ginnaaw bi mu nekk ci ay xat-xat am nañu koo xamante ni ruupandaat nañu ni jëflante nga ak moom sëriñ bi sa diggante kooku ak kooku loo ciy wax moom tamit tabarakallah am na koo xamante ni bu mbir yi jaxasoo moom ci boppam dafa jaxasoo dëgg la waaye amul lu mu ci deful bi mbir yi amee waaw def na lu ne pour man ma jàpp ci dëgg la waaye nag yàlla defal nañu sutura mbir mi commencé naa dal waaye dalul de ah wallahi dalul mbir yi dalul déedéet wax ji dina jógaat wax ji dina jógaat waaw waaye nii commencé naa dal li ko dalloo waaw benn mbir la dafa am li ñu def ñu teg ko noonu moo ko dalloo waaye en tant que loolu waaw mu ngi fu mu ne waaw wax ji dina dal waaye buñ ko toxalee waaw wax ji day jógaat aha kay buñ ko toxalee wax ji day jógaat te fi mu nekkoon waaw gis naa fa travaux yi ñu fay def fa mu nekkoon moo tax ma ne wax ji day jógaat wax nga musiba de sëriñ waaw dañ ko sulli nañ ko yàgg na sulli nañ ko te gëm nga ni wax ji day jógaat day jógaat te problème bi waaw mooy moom yàlla da koo defal moom tamit yàlla da koo beral loxo moom Wally Seck waaw waaye am na ñu nekk ci suuf waaw ñu ngi gor ay tànkam ñu ko jege la wala ñu ko sori non xam nga boo waxee ñi ko jege nga indi problème dëgg boo waxee ñu ko sori nga indi problème waaye ñi koy xeex waaw moom xam na leen man xam naa leen waaye nag li nekk ci kanam raw li bët waaye moom li lenn moo ko may sens muy lan mooy dafa am xijaab moom Wally Seck waaw xijaab bu rëy la am bu dul woon loolu waaw fekk yàqu na bu yàgg macha allah dafa am xijaab de te xijaab bu gën a bëri ci li mu am waaw defalu ko boppam defalu ko boppam wallahi alazim dafa am ñoo xamante ne dañuy dem rek defal ko te du ci yëg dara dëgg la dëgg la tamit foofu laa yem macha allah am na leneen li ci kanam macha allah jërëjëf Thierno Abdoul Aziz Dia le marabout des mara muy jàmbaar joo xamante ni saa su nekk comme d'habitude kenn dootu ko présenté ci réew mi ndax kilifa la goo xamante ni wax dëgg fa yàlla fa mu nekk la nekk ci ruqam di ñaanal ñi nga xamante ni ñi mu leen ñaan te comme ñi muy dal leen ñaanal ñépp am nañu résultat sëriñ bi balaa may dugg ci li nga xamante ni moom mooy lasaraar di wàllu ñaan bëgg naa sax ñi nga xamante ñoo lay suivre di la doog a gis ci site bu bees bi nga présenté leen wax leen si jëmm gi sell gi nga sell ak fi nga bokk ndax dafay baax nit ku nekk nga xam fi mu bokk ak fi mu jógee sëriñ bi waaw xam nga Thierno Abdoul Aziz Dia doomu Thierno Adama Dia Ayre Laaw dëkk bu ñuy wax Ayre Laaw Ayre Laaw sama maam bi jur sama papa falee ca Ayre Laaw moo njëkk a duggal ijaaza qur'aana ca Ayre Laaw dëgg la sama maam bu jur sama papa Thierno Alpha Omar Dia ca Ayre Laaw sama papa mooy imam ratib dëkk ba macha allah waaye nag
ñun dañoo fekk tur yàlla suñuy maam di ko liggéey istixaar bi ñuy def kenn yoru ko bu dul gëlle ceerno yaal mooy suñu famille istixaar bu ñuy def istixaar bi waaw suñu famille rek ñoo ko yor te suñu famille du ñëpp ñoo ko yor dëgg la waaye ñun yàlla defal nañu tawfiq boo xamante ne tur yàlla bi ñuy liggéey dañ koy teg ci yoon xam nga ñetti mbir waaw sëriñ bu ko xamul dawal nga dem jàngi muy barak ba waaw tey laa la koy wax xam nga dafa am lu ñuy wax tabia dëgg la mooy natiiru nit ki waaw gars yi ci la ñuy yem ne mais tabia kese maa iyu turaabi yu naari yu hawaa yu yooyu ñuy lim waaw yooyu kese du tabia du tabia dañ naan suuf ndox safara ak yooyu loolu kese du tabia dëgg la tabia day changé dafa am koo xamante ne waaw ñaari nature lay yor du ku ne moo koy xam waaw bari na nit koo xamante ne liggéeyal nga ko tur yàlla pendant 1 an waaw mu gis résultat bu ci topp mu fay dëgg la da nga xamul tabia bi day changé wala changé wul dëgg la dafa am tabia boo xamante ne waaw bu yendoo ci turaabi yi bu guddi day fanaane ci maa iyu day changé léegi nag istixraaj bi nga ko defaloon ci suba waaw par exemple tey ci suba waaw nga duggal istixraaj pour liggéeyal ko tur yàlla nga jàpp adat mu nekk turaabi yu moo nga jàpp ko mu nekk suuf guddi nga war a wird balaa nga yudd xoolaatal ndax changé wul dëgg la bu changé nga changé dëgg la bu changé wul nga continuer mais ñu bëri duñu xool loolu dëgg la benn ñaareel bi 7 jours sur 7 mooy juróom-ñaari jours yi waaw jour bu ne def am rawxaan buy monti waaw am na ñu xam loolu waaye li ñu xamul ñoo xamante ne ñu bëri xamuñu lu xew waaw dafa am benn jour ñaari rawxaan moo ciy monti benn jour waaw aljuma muy aljuma comme tey ñaari rawxaan lay am yàlla dafa ne idaa nudiya li salaati min yawmil jumaa fas aw ila dikrillah malaaka yi ak rawxaan yi jullit lañ dañuy julli comme ñun dëgg la ku monti ci suba si fajar bi muy xar ku dugg kooku bu zawaal jotee buñ noddee zawaal ñu war a julli kooku day dem keneen mooy ñëwaat léegi nag bu dee istixraaj bi nga duggaloon ci suba ci rawxaan bu njëkk bi nga ko def boo jullee jumaa nga ñëwaat sans zel ndax bal bi toxu na ñu bari xamuñu loolu dëgg la ñetteel bi mooy code secret nit ñu ko xam bariwul wala saa nga ne ñu ko xam daal néew na daal ndax ñu bari maa ngi leen di gëstu ci loolu mais xamuñu code secret nit lan mooy code secret nit xam nga yàlla bindul nit ki ci kecce dëgg la xam nga kecce Haalpulaar mooy kecce mooy neenum neen yàlla bindul li ci neen mukk dëgg la li gën a foor ci àdduna mooy nit dëgg la secret bi nekk ci nit moo garaaw nga sang nit ki saafara mu dugg ci yaramam code day am nga sàngoo ko moo xam sunguf code day am dëgg la lan mooy code nit secret damay junj mais du ma leeral lu tax am na yoo xamante ni da nga koy wax ñeneen génn di ko liggéeyee fekk jaaruñ ci yow te loolu bëgguma ko dëgg la damay bëgg lépp looy def ku ñëw ci man bëgg a xam ma xamal la waaye nag da ngay jaar ci yoon dëgg la code secret nit exemple sa téléphone bi boo ci dugalee beneen code day rejeté dëgg la nga insisté waat mu rejeté dëgg la boo insisté mu bloqué dëgg la bari na ay nit ñu ngay gis ñu daw fii dañoo bloqué wallahi dañoo bloqué fu ñu gis sëriñ ñu naan sàng ma fu ñu gis sëriñ ñu naan bindal ma bloqué nañ bu yàgg dëgg la ku bloqué nag dañ koy débloqué dëgg la léegi nag code secret nit xam nga pax nit ki dafa am ay pax moom la ñuy wax port voilà bën yooyu ngay gis saafara da ciy dugg sunguf da ciy dugg zikar da ciy dugg mais balaa mu dugg dañ ko war a tijji dëgg la tur yàlla bu tudd fattaahu boo gisee sëriñ di laaj sa at di laaj sa tur waajur bu jigéen bariwul ngay gis sëriñ buy laaj tur pap dëgg la xam nga doom bu juddoo dafa am lu ñuy dagg si diggante moom mooy kii bi koor xaw ma corde lañ ko waxee lu ñuy dagg loolu noonu mooy connexion bu diggante yaay ak doom dëgg la moo tax munoo liggéeyal nit ki te jaaru ci yaayam dëgg la munoo ko yàqal tamit te jaaru ko yaayam yal nañu yàlla musal ci yàq dëgg la léegi nag ku lay laaj sa tur waajur bu jigéen ak at yi mu lay laaj ku xam tur yàlla ismullahi al azam bu tudd fattaahu la ciy boole dëgg la ismullahi al azam bu tudd fattaahu loolu la ciy boole léegi nag bu ci boole ismullahi al azam boobu dafa am benn code bi mu ci remplir moo koy may exacte code secret nit bi déggoo ma de tur waajur bu jigéen nit kooku ak atam ak turam ak ismullahi al azam bu tudd fattaahu gaa yi xam nañ ko moom ngay boole dafa am li nga ci yokk moom mooy code secret nit ki mooy code secret nit ki boo ko décodé nit rek loo ko sang mu gis moo tax ngay gis man samay liggéey damay joxe ay délai waaw su ma lay sang dama lay ne 3 jours 14 jours 11 jours sans départ ci nit ki loolu teguma ko fenn fudul li may wax ni li may def xam naa ko dëgg la yàlla suñu boroom ku maandu la dëgg la dafa ne ud'uuni astajib lakum waaye nag ud'u llaha wa antum muqinun bil ijaaba
boo ñaan yàlla da ngay ñaan yàlla nga am carrément ne da nga wóolu li ngay def. dëgg la yàlla ànd ci. dëgg la. léegi nag loolu noonu ma loolu limal lii yëpp. mooy liggéey bi waa kër Thierno Adama Dia di liggéey. dëgg la. sama kër pap man mun na am saa ma nekk fa ku gën a tuuti. waaye tabarakallahu ñu ngi def loo xamante ne ci liggéey bi. waaw ñu ngi koy sant yàlla. macha allah tabarakallah. jërëjëf kilifa gi wax dëgg fa yàlla saa su ne comme ni nga koy faral di waxee rek jàmbaar lañ joo xamante ni wax dëgg fa yàlla dañuy sawar di la fekk sa kër gi ndax nag dégg naa ku bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga sëriñ bi bu dee une minute la sax nga tënkal ñu ko rek ci yonente bi balaa ñuy ñëw na ci li nga xamante ne nag moom mooy ñaan nga tojal ñu ko benn par benn sëriñ bi. est-ce que boo ma laajee si rasulullah yi da nga may coqataan lu ñuy wax noonu. ndax huwa alhabibu alladi turja safaatuhu moom rasulullah yi mooy suñu soppi bi nga xamante ne ñun ñëpp bu keroog yowmal xiyaamee. amuñu feneen fu ñu jëm fu dul moom. dëgg la. waaye ma wax la benn solution am na. muy lan. ku bëgg am jàmm. waaw soppal rasulallah. sallallahu alayhi wa sallam. sakinatul qalb boo ko bëggee am. waaw. soppal Seydina Muhammad. ndax moom mooy solution. dëgg la. yonent bi mooy solution. dëgg la yàlla suñu boroom. lenn rek. lay xaccoo ak doomu aadama. lenn. bu ñu la laajee li yàlla di xaccoog nit. waaw wax ko bëgg rasulallah. keese loolu la yàlla di xàccu ak nit. boo ko wanee da ngaa bëgg rasulallahi. waaw teral la léegi. xoolal si Ahmad Bamba li mu am. dëgg la. lan na mooy ko lu dul bëgg rasulallahi. dëgg la. Seydi Hadj Ba la moo ko may li mu am. maam Baye Niass la moo ko may li mu am. suñu mag ñu baax koo fi tudd li ko may li mu am bëgg Seydina Muhammad la. leneen amul. kon nag boo bëggee am rasulallahi. ñaari mbir ngay def. muy ban ak ban. boo bëggee bëgg rasulullahi da ngay sax ci li mu la wax. dëgg la. bu njëkk. sil man qataak. sil man qataak. mooy na nga jox ko ki lay dogu. dëgg la. koo xamante ne moom fu mu toll. mu ngi lay fexeel di la yàqal. dëgg la yow nga koy defaraal. boo ci continuer léegi nga nekk soppe yonent bi ndax loolu la bëgg. dëgg la. wa afu am man zalamaka nit tooñ la nga mun koo rendi wala nga mun koo yóbbu ci yoon nga baal ko. dëgg la. léegi nga nekk soppe yonent bi. waati am man xaramaka nit yor xañ la nga may ko. léegi nga nekk soppe yonent bi ndax yonent bi ne ku saxoo ñett yi. man maa lay bëggal sama bokk. dëgg la. te innal muhibba liman yuhibbu mutiu képp ki nga bëgg da nga koy roy. da nga koy li mu la wax loolu ngay def. dëgg la. kon nag boo bëggee rasulallahi da ngay jéem a xool lan la tegal ci root bi. nga jaare fa. macha allah mooy ñett yooyu. macha allah sallallahu alayhi wa sallam. macha allah loolu am na solo sëriñ ñi macha allah muy loo xamante ni wax dëgg fa yàlla nit ku nekk rawatina jullit war nga di ko bëgg. muy koo xamante ni mooy soppee ñëpp sëriñ bi nag dañuy daal di ñëw ci li nga xamante ne nag moom mooy ñaan ndax ñaan ñi nag wax dëgg fa yàlla bokk ni sax du ma ne ñaan yi yàqu na waaye ñu ci bari dugg nañ ko ngir yàqu waaye sazar gi nga xamante ni ñoo fi nekk donte dañu làqatu woon tey ñëw nañu feeñal li nga xamante ne wala fësal li nga xamante ne moom mooy xam-xam ndax Sénégal gi yëpp nangal nañu ko ku wax ñaan wax sa jëmm ji ku wax seet wax sa jëmm ji sëriñ ma bëggoon xam lan ngay faral di seetee ak naka ngay seetee moo xam kurus la moo xam ramli la moo xam nag ak lu mu mënta doon nga xam ko ndax sénégalais soxla nañ pour yitte wax pour xam ko. xam nga listixaar. dafa bëri ñoo xamante ne xamuñu lu xew. listixaar. waaw ñu ne listixaar ak seet. du benn. waaw ñu bëri loolu la ñu gëm de. dëgg la loolu la ñuy wax. ñu ne listixaar ak seet du benn. ñu ne listixaar. waaw mooy li ngay fanaanoo. dëgg la ñu ne seet. mooy li ngay xool léegi-léegi. te alors que du loolu. listixaar arab la seet olof la. tiim ngal Haalpulaar la. dëgg la benn mbir la lañu kenn ku ne indi waxam wax. waaw. listixaar. arab la. seet olof la. tiim ngal Haalpulaar la. bambara am nu ñu koy waxee soosi am na kenn ku ne am nu ñu koy waxee. dëgg la ku nekk sa laaj lépp benn la. mais nag ni ñu koy seetee moo wuti. dëgg la xam nga seetal nit. waaw. nit ku ko mënul na bàyyi. dëgg la ba dañ ñuy yàqal àddunam. wallahi alazim dañ leen seetal. ñu ne seetal nañ leen. waaw wax leen loo xamante ne ay sarax yoo xamante ñu def ko jaare fa tëju ba abada. ci seet bi. dëgg la. moo tax xam nga lu gën a garaaw ci àdduna. mooy seet. dëgg la. seet. boo xamee ki ko mën. bu la ko defalee wax la sarax yi nga war a def. waaw jaru ngay ñaanlu. dëgg la. ndax seet mooy caabi. dëgg la mooy miftaaxul asraar. dëgg la mooy caabi la asraar. dëgg la ku mun a seet dëgg. lu xew da koy yëg. lu passé tamit day xam ban effet secondaire lay indi. dëgg la.
xaw ma ndax yaa ngi dégg baax li mu la wax. maa ngi dégg bu baax. man seet bi may seete man kese maa nekk seul sëriñ bu seetee 10 075. 10 075. boo nekkee milliardaire yaa xam 10 075 laa lay laaj. boo makkee pauvre tamit. 10 075 ngay laaj. waaw. xam nga sànq laaj nga ma ci Wally Seck. man xaw ma ko. waaye dafa am xaritam bi ma xam. nekk sama xarit. mooy délégué. bu mu amee problème. délégué dafa ñëw ci man. ne ma man de fu ma nekk nii dama jaaxle amul kenn ku ma taamu pour jàppale su kuddul yow. dëgg la seetal ma mbir yi nu mu mel. dëgg la. ma seetal ko wax ko li mu mel. mu ne ma ah même su ma amul dinaa ko wuri. mu def indi ñu def ko. ma ne ko xoolal li muy mel. dëgg la. loolu moom def na ko. ma ne ko waaye amuñu link. xamante wuñu. dëgg la. waaye xaritam. moo ma xam. dëgg la ñëw fii. wax ma situation bi ma taxaw ci. ba yàlla def ci ni mu mel. waaye maa junj woon naa la sànq xam ma sama wax suma junjee ba ci kanam damay leeral. dëgg la. ma ne la mbir yi ñu ci defoon. dafa am dafa tux. dëgg la dafa tux. dafa tux li ko tuxloo nag. ay travaux la. foofu li ñu ko defoon te am na travaux. les travaux yi fa am nag. waaw il faut ñu defaraat mbir mi. waaw nañ ko jàppale moom tamit ndeysaan. waaw nañ ko jàppale. macha allah ndax xale la. am na avenir. waaye problème bi bu ñu ko jàppalewul rek. dina bari ñu ko lu ko yàqal. dëgg la. te am na ñu xaar. pour mbir yi yàqu. te am na ñoo xamante ne ñu ngi daw. pour dossier bi jogaat. dëgg la. waaw ñoom loolu da leen neex. ñuy dégg moom mu nekk ci xar-xar da leen neex. waaye li ma koy ñaan lenn la. bu mu génnati di leeral. ci àdduna. ak lu mu munte xew bu mu génnati di wax. macha allah moom bu mu waxati. macha allah. acca loolu am na solo saa su ne nag sëñ bi dañuy daal di wéyal li nga xamante ne moom mooy waxtaan wi ndax nag temps bi mi ngi xàcc jëm ci jeex. waaye dafa am si loo xamante ne nag ñu ci bari sonal na leen muy wàllum néew kàttan. moo xam fii la moo xam Europe la waaye ñu ci baree bokk na ci li nga xamante ne sonal na leen lool te yow nga mën leen a dimbali. dimbali gu gaaw sëriñ bi. ci wàllum néew kàttan. waaw loolu de. dafa garaaw nag. man li ma koy liggéeyee. dafa garaaw. waaw. man maay sel sëriñ bu leen liggéeyal néew kattan te gisoo ma gisuma la joxuma la saafara joxuma la sunguf. wallahi alazim 3 jours. te jaru mu lay gis nga koy gis. jaru ko boo ma woowee wax ma sa tur ak sa tur waaju bu jigéen at yi nga am ma seet xam lu ko waral. waaw lan mooy cause bi tax sa kattan néew. waaw bu dee seetaane la. wala feebar la. waaw wala naturellement la. wala stress la. waaw xam nga stress da koy indi. dëgg la. bu ma xamee lu ci war. waaw bu dee seytaane la. ci saa si laa la koy defal. 3 jours nga tàggoo ak moom. waaye dama nekk nit koo xamante ne. loolu dama ciy sawar wàllum néew kattan moom. dama ciy sawar. macha allah. waaw dama ciy yor yoo xamante ne. bu ma la ci joxoon léegi. nga def ko ci ndox ni nga koy defee nga naan ko. waaw da nga am problème de. waaw am na lu fi nekk. am na yoo xamante ne nag. waaw distance lay doon. distance. waaw 3 jours kese. waaw bul ma gis. bul ñëw. wax ma li may soxla man. wax ma ko. waaw ma def li may def. waaw nga gis résultat. ci néew kattan. te aussi li nga ma war a fay man. waaw ci liggéey bi. waaw il faut que mu mat 3 jours. da nga gis résultat nga soog maa fay. loolu de neex na moom wallahi alazim. wallahu ala ma naqul wakilu. macha allah. acca mais noonu daanaka waxtu bi mi ngi xàcc jëm ci jeex waaye saa su nekk comme ni ñu koy faral defee am na ci loo xamante ne nag mënul ñàkk ñu daal koy waxtaanee muy wàllum kaso waaye loolu dinaa ci ñëw ndax sa jëmm ji dégg naa koo xamante ne wax dëgg fa yàlla suñu borom dimbali na ci lool la maara bu dee maara waaye sëriñ bi daal koy tëjee foofu muy wàllum kaso ndax nag ñu bari ñu ngi ci biir peut-être am na si ñoo xamante ne def nañu am na si ñoo xamante ne defuñu waaye ci wàllum kaso lan ngay si dimbalee nit ñi sëriñ bi. xam nga wàllum kaso. waaw. yàlla dañ ciy may loo xamante ne fa tabarakallahu ñu koy sant yàlla tamit. kaso. nit moo fay duggal nit. aussi nit moo fay génnee nit. dëgg la dégg naa dëgg. te yenente bi dafa ne. ad dunya sijnul mu'min. wa jannatul kaafir. dëgg la loolu waxin la. mu ne àdduna kaso jullit la. aljanna yéeféer la. dëgg la. te loolu noo koy mën a déggee. mooy jullit lu mu fi am lu mu teraanga bu mu fi am. dafa tuuti. dëgg la bu demee fële lay xam dafa tuuti. yéeféer teraanga bu mu fi am. mooy bëgg bu demee ba àllaaxira. mbëggal bi mu fay am. dina xam ne amul woon teraanga. waaye kaso dafa am benn secret bi may def. mën naa fexe rek ba wax ak ki nekk ci biir. ci biir. waaw mën naa déggante ak moom rek. déggante ak moom rek. man su ma déggante ak moom dafa am li may wax. waaw 3 fois laay wax. waaw nga tontu ko. waaw. boo fa fanaanaatee. waaw. mu jaaxal ma de.
déggante ak prisonnier bi nekk ci kaso bi rek. nañu wax téléphone man ak yow. waaw wax la baat yi ma lay wax. nga tontu. boo fa fanaanaatee. waaw jour bi ñu wax. waaw billaahi du la fekkaat foofu. macha allah insha allahu taala. macha allah loolu waxuma la nga sangoo de. waaw nañu wax ma wax nga topp ci. xam nga nit boo koy jàppale. waaw da nga koy jàppale ci nu mu gën a yombee. dëgg la kaso pour nga duggal fa saafara wala yooyu noonu. yombut de. dëgg la. mais adduna. tur yàlla. day ànd ak zaman bi di dem. dëgg la. wa maa farratnaa fil kitaabi min shay yàlla loolu la wax. dëgg la. alquran bi bàyyi ma ci lenn. dëgg la. comme que alquran bi lépp mu ngi ci biir. te man li may liggéey yëpp alquran la. macha allah waaw man moom sama lépp alquran la. waaye nag gëstu naa ay sunguf. ndax sama papa am na ay xaritam. yu mun sunguf. jox nañ ma ci lu leer. ma yor ko fii. waaye sama lépp course la. kon nag kaso. li ma ci mun def. waaw comme ni mu la wax. macha allah wallaahu alaa man aqul wakiil. macha allah jërëjëf Thierno Abdoul Dia le marabout des mara kontaan nañ bu baax a baax a baax jàkkaarloo ko ñu jàkkaarloo woon ak yow waaye kontaan nañu bu baax a baax a baax jàkkaarloo gi nga jàkkaarloon Sénégalais yi di leen leeralal li nga xamante ne moom mooy xam-xam sëriñ bi kontaan nañu lan ngay daal di tàggatoo ak lan ngay tàggatoo li nga xamante ne moom mooy mbokk internet yi. tabaarakal li ñuy tàggatoo mooy. gaa yi nañu bàyyi xel ci Seydina Ousmane Sonko. waxoon naa la moom lu tax mu taamu le 8. xam nga le 8 boobu. dama bëgg ngeen xoolal ma ci chiffre yi 1 ba 9. ban moo ci chiffre bu tëju. 1 ba 9. chiffre bu tëju rap rek. waaw 8 la. dëgg la. yeneen yëpp dafa tëjuwuñu rap. 4 dafa am benn lu wàcc. dëgg la. xoolal daal ba jeex. bu tëju 8 la. dëgg la. lu tax mu taamu le 8. junj woon naa la sànq. ma ne miftaaxul xayraat bi ci loxoom la ne. ki ma la waxoon miftaaxul xayraat ci loxoom la ne. mooy Seydina Ousmane. lu mu tijjiwul fii du tijjeeku de. ci wàllum politique Sénégal. waaw li mu tijjiwul du tijjeeku. li mu tëj tamit du tijjeeku. benn. ñaareel bi. waaw képp koo xamante ne. bëgg nga am jàmm. fexeel nga yéene ko jàmm li may wax nii billaahi alladi laa ilaaha illaa huwa. yàlla moo tax ma koy wax. dëgg la. képp ku bëgg jàmm. nga am jàmm doo am problème. billaahi yéene ko jàmm rek nga noppalu. dëgg la. ku ko bañ yooyu lay indi sa bopp ngay yàqal. day mel ni safara. waaw boo ko taalee mooy sondeel boo ko taalee. waaw lu mu leer. waaw boppam lay làkk. dëgg la ku bañ Sonko comme sondeel bu tàkk lay doon. loo leer loo wax ñu dégg tëccu la. waaw da ngay mujjee jeex te boo jeexee dootoo jogaat. dëgg la. loolu laa leen di moytuloo ndax bëggal naa ñëpp jàmm. dëgg la li may wax nii billaahi alladi laa ilaaha illaa huwa sama bammel laa tiim. li may wax nii ku ko yéene safar. billaahi yaa am problème. yaa am problème. lii mooy li ma doon tàggatoo. asalaam. in uridu illa al islaaha. ma stataatu ma tawfiqi illa billah. alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. amiin wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. macha allah jërëjëf kilifa gi kontaan nañ bu baax a baax a baax jàkkaarloo gu ñu jàkkaarloo woon ak yow waaye kontaan nañ bu baax a baax a baax ñëw gi ñu ñëw sa kër nga leeral li nga xamante ne moom mooy xam-xam bi di leen jox nag di daje beneen yoon incha allah ak yeneen i waxtaan fii ci Cinevox Plus jërë ngeen jëf merci beaucoup jaajëf